assalamualaikum mbokk julli ji mbokk internet yi ñi andal seen chaîne youtube daari alquran ñi leen di nuyu di leen dalal seen vidéo yi ndeb bis mu nekk comme ni nga baaxoo di waxee rek di la wax ni fekk abonné goo da ngay dem si youtube nga bind daari alquran nga bës bouton s'abonné bi nga gis bouton notification bi bépp vidéo bi ñu dugal da nga si jot jaajëf mbokk yi tey ñu ñëwaat si leçon yi ndeb bis bu nekk di continuer xam ngeen ni keroog ñu ngi yemoon si ri zi tañ so ñu war ci tek si shi si di bu defé dem ci table bi xol li ñu andi tay waaw mbokk comme ni nga gisé non ci table bi nek si si ma mo xone ni ngi tuddé si ñu ñu ko xaw si comme sa ñu ñaan ñoo mbokk da naka ni ñu di tuddé ni nga waxé sa non nga waxé si kon mas bi mom ci souf lay nek bu don sa ca kaw lay nek comme ni ko baxo di waxe bis top di shi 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 ay sitou nana shi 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 comme ni neké sha comme ni ko waxe won sa jabeen vidéo ba sha sha kon ni nga massé souf limi don shi kon ño bok voix bi ni mi génné ci biir lamine bi ñom ñaar ño ko bok waye mas bi donc moy sen différence ba tay bis top di shi si si waxon nañ ko ce bañu jang abartafa comme ni nekké won nga ma sun ci kaw so so kon buñ nga ma suuf lo kay wax si comme batay ñu bok ni ñu génné bi stop di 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 buñ nga ma sun ci kaw ni muy doon do ni ma ko suuf kon di lay doon kon ñu ñaan ñu bok batay ni ñu génné kon def na ñoom ñëpp ñoo bokk ne di génne mu nekk si shi si di si shi si di kon di la jaajëfal baax fekkee ni abonné goo chaîne bi nga abonné fekkee seetaan woon vidéo bu njëkk ba ba bësee flash boobu di génn da nga gis vidéo bu njëkk ba nga seetaan ko bu ko defee nga mën a topp suñu programme jaa ngeen jëf.